yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan suñu borom itam mu nangul nu suñu jaamu yàlla te fulal nu ko. ndokkeel ñëpp ci fan yu mujj yi nga xam ne ci lañu nekk, muy fan yu tedd yu bari ay xéewal ak tiyaaba. ñu dellu si waat rek ñu baaxoo ànd ak yéen ci Darou Rahmane TV di leen indil naafilay bis bi ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bii di Xurratul Ayn. tey ñu dikk ak yéen ci naafila gi guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mooy guddik 26 Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ne ku ca julli fukki rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, waaye jàng ci alqaariatu benn yoon, jàng ca xul huwallaahu ahad juróomi yoon. bu noppee bu sëlmalee, mooy ginnaaw bu jullee fukki rakkaay ba nopp ba sëlmal, mu jël kurusam jéggulu yàlla, mooy def astaxfirullah lu man rek. nee na ku ko def sunu borom dina ko musal ci sawara. te itam képp ku ko def itam dina mel ne ku woor diirub jamono, mooy diirub lu muy dund lépp mel ne da ko woor. suñ borom bindal ko tuyaaba ju toll noonu. te itam des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu biddiw yi, suñ borom dina ko bindal tuyaaba ju toll noonu. dana ko bindal itam tuyaaba ju toll ne limu mboolem xobi garab yi ci àddina yëpp. dana ko bindal itam tuyaaba ju toll ne diggante asamaan ak suuf. te bu dekkee ëllëg yomal xëyaam, suñ borom da koy booleeg ñeenti malaaka yi nga xam ne ñooy xej ji suñu borom yi, te mooy Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Asrail. ñoom la ko suñu borom di booleel ñu gunge ko ba tàbbal ko àjjana. kon tuyaaba ju rëy joojee ak xéwal yooyu moo ne ci julli gi nga xam ne mooy naafila guddi gi ñu dëgmal, mooy guddi 26 ci weeru koor. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.